salaamaaleykum mbokk yi nuyu nañ leen yéen ñëpp di leen ziar tey dañu bëggoon ñëw dafa leen benn vidéo c'est muy premier numéro 1 ci liñ tàmbale bëgg leen koo tàmbali di ko defar di leen ko chaque jamono ñu fa siñ ci ànd ak Khadr ñoro waxtaan li nga xam moo di développement personnel tey nag suñ première vidéo dañ koy jëmale ci li nga xam si moo di première question yi mooy lan mooy développement personnel lañu fas yéene waxtaan ak càmbar ko ba nit ñi mën koo xam bu baax a baax mën ko jëfandikoo ci anam bi gën kon Khadr dañ lay bàyyi nga nuyoo te présenté wu. TMD maa ngi lay bëggee di bëggee gars yi ñëpp di leen nuyu maa ngi présenté wu man la Khadr man maa fas yéene waxtaan ak yow ci sama xam-xam bu néew a néew ci wàllum développement personnel ak lépp lu xeetu lu jëm si moom développement personnel. waaw Khadr léegi ginnaaw bi nga nuyoo présenté ba noppi dañuy fas yéene dal ci première question bi muy lan mooy développement personnel ndax tey su ma ne la woon. wax ñu exact lii lan mooy développement personnel dañu ko mën a càmbaral bañ mën ko mën ci am dégg-dégg bu leer. TMD waaw ñu ngi bëggee ñëpp waaw développement personnel nekkul loo xamante ne xëy na maanaam mën nañ koo xam ba am ci xam-xam bu yaatu déedéet dañ lay wax ni nga xamante ne loolu la ci borom xam-xam yi joxe ak li nga xamante ne ñun moom lañ dund. ak si nga xamante ne moo si suñu xalaat développement personnel su ma ko doon tekki maanaam mooy doon luy suqali nit wala luy tax nit am yokkute ci mbir xam-xam wala am wala ci ay yëg-yëg maanaam développement personnel ni ma ko mën a tekkee mooy nit jóge ci benn bërëb àgg ci yoon bi nan lay àggee di xool di càmbar nan lay àggee ci beneen bërëb bu gën a ëpp doole boobu ci wàllu xam-xam mooy xam mu yokk xam-xamam mu yokk man-manam mu yokk am-amam wala mu yokk yëg-yëgam ci diineem ci leneen lu mën a doon mooy lépp loo xamante ne rek nit mën na see taxaw tey ne lii de suñ doon natt fukk ci fukk am naa ci benn tey suba ma am ci ñaar ba keroog ma ci am fukk yu toll na ñu may laaj développement personnel ci sama gis-gis noonu la maanaam lépp lu nit di suqalikoo rek loolu mooy développement personnel. léegi aussi dañuy gis Sénégal fii parfois da ngay gis maanaam ay quelques personnes di def ay vidéo mais parfois vidéo yi ñu dugal yi ëpp ci Sénégal yi di ko jël di ko lool ci statut yi. parfois ay gaaruwaale lay nuru wala bokk est-ce que sax loolu c'est vrai est-ce que loolu mooy développement personnel. waaw li vidéo yi ñuy dugal comme ni nga gisee suñu mbokk yi wala suñu say xarit say am di jàmm wala say mbokki école wala say mbokki liggéeyukaay wala say mbokk yeneen mbokki deret da ngay gis kenn mu dugal statut mën na ko jël sax ci li ñuy wax coach yi nga xam ne ñu nekk fii Sénégal. wala ñu nekk bitim réew borom xam-xam yi nga xamante ne ñoo am xam-xam ci wàllu développement personnel. ak yeneen fànn. comme ñu ne ci réew mi bari na ci am na ñoo xamante ne ñu bari lañ ñoo am xam-xam ci wàllu développement personnel. ak yeneen xeetu développement. mais ni ma si gisee du lu ñaaw sax waaye xëy na ñàkk xam. ndax développement personnel bañ na développement personnel mooy yow nit ki. développement personnel yow la wala njëkk a jëriñ balaa moo jëriñ keneen comme ça que même man mi li may wax fii nekkul loo xamante ne damay joxe ndigal waaye damay wax sama yéene ci képp koo xamante ne bëgg na soxaliku ci boppam ak ci lépp lu mën a nekk yëngu-yëngu bu mën a nekk. soo gisee question bi li tax mu ñëw foofu mooy parfois da ngay gis koo xam ne nekk fii Sénégal muy ñëw def la même chose mu ñëw même concept bi gars yi defee développement personnel ci yeneen continent yi. mais da ngay gis bu ñëwee moom maanaam système bi muy waxee parfois da ngay gis à chaque fois muy teg toor ay nit quoi. te par rapport ak yeneen yi mais day ñëw ci même concept bi gars yi di doxee. mais day ñëw mais daanaka bu ñëwee ay vidéo am nit ki bu ko jëfandikoo bu ko utiliser maa xam mu posté war ko ci ay compte am wala ci statut am wala WhatsApp am day mel ne dafay gaaruwaare ay am di càmmam wala boog ay jege ñaaleem. ndax loolu développement personnel wala boog loolu leneen la loo xam si daf ko nuru. waaw loolu mën na ko nuru dari sax am na boroom xam-xam yuy wax bu fekkente ne ku ñuy wax Darren Hardy am na benn téere bu mu bind téere bi ñoom mi ngi war a tudd
jëf yu ndaw yu indi njëriñ yu bari noonu la téere bi tudd. téere bi daf ciy wax ne des fois nit mën na am mer contre yaayam wala baayam wala magam wala rakkam dëkkandoom patron mu mere kenn rek mer boobu tax mu mën a jaar ci mer mi suqaliku. loolu lu am solo la. nit mën naa mer ngir ñàkk wala mu mer ngir ñàkk xam tax mu góorgóorlu dem wuti am wala mu dem wuti xam-xam. ni may gisee li ngay wax mooy ñi nga xamante ni dañuy nekk di gaaruwaale beneen nit comme bu yàlla dogalee ñu doon bëgg dara mu xaw a jafe benn jour mu am wala ñu góorgóorlu ba yàlla may leen ko wala yàlla jaarale ko ci beneen yoon bu ñu ko mën a amee ñu daal di commencé def ay statut day nur ne dañuy gaaruwaale wala ñuy wax dañuy tontu ci des fois mën naa bañ a doon loolu sax nekkul ne toujours noonu lay demee mais am na ñoo xamante ni dama genre gi nga xamante ne xëy na seen yar moo des mën nañ am yar mën nañ ñàkk yar buy tax dañuy jéem a wone seen réussir ci benn mbir buñ koy wone au lieu que ñu wone ko ngir ñi nga xamante ne ñoo topp si man muy samay rakk wala samay dëkkandoo ñu jël ko def ko source de motivation pour mën a jàpp si loolu mën a suqaliku ñoom waaye duñ doxalee noonu dañuy gisee que ne man damay wane ne je suis comme ça romb naa fii yéeg naa fii yor ko loolu du bii bi nekkul li nga xamante ne moo war a tax nit di wane développement personnel dañ lay wax ne la li yow ni nga réussir noonu nga war a làqatoo noonu nga war a nëbbatoo nga xamante ne si nëbbatu bi ci ngay amee ci nëbbatu bi ci ngay amee ci nëbbatu bi ngay nëbbatu ci ngay amee yokkute bu rëy ndax boo nëbbatuwee sa yoon mën naa gën a sori te nit ñi duñ yëg ne sa yoon mi ngi sori dari nag ñun dañuy juum ci bis bu set dañuy wone ne dañoo réussir alors que réussir wone bi du mooy njëriñ li réussir mooy li njëriñ li mooy yow nga réussir li nga soxla wala nga réussir li nga bëgg man loolu laa jàppee réussir. Je pense développement personnel nit bu jëloon développement personnel pour di ko usati wala ma koy def leneen xëy na xanaa leen mu bëgg nekk koo xamante ne day bëgg di fàttaliku tax bu ko defee usati affaire bi dana ko jege wala bu ko defee dana ko yokk góorgóorlu contre ak nit ñi nga xamante ne su ma wonee nangam nit ñi ka ne nangam man de sañutuma def lu safaanoo ak loolu mën na am njëriñ maam loolu genre da ngay nit ñi dañuy am genre contrôle si yow boo xamante ne dina tax dootoo nangoo dellu ginnaaw jëm ci lu safaan bu lay may di nga wut. waaw ba ci loolu noonu xam nga parfois da nga gis bu dee yooyu comme ni nga waxee na comprendre naa foofu mais parfois da nga gis nit par exemple mu nekkoon ci benn relation amoureuse mu jékki-jékki mu nekk en rupture jafe-jafe am seen diggante ak partenaire am mais da ngay gis après mu tàmbali utiliser ay vidéo yoo xam si ni ay ñoo xam dañuy ay courses yu joxe ay conseils ci waa fànn woowu noonu mu jël seen ay vidéo par exemple même su saa problème amee rek vidéo yi lay jëlee di ko statut yi est-ce que loolu noonu bii la quoi est-ce que lu gën la noonu lañ ko war a jëlee wala déet. ci sama gis-gis mu gàtt kooku yooyu noonu borom xam-xam yi di wax xam nga motivation mooy développement personnel daanaka da lay motiver te xamuñ ne dañuy wax ne àddina lépp looy wër motivation rek doyu ci boo amee motivation pour bàyyi mbir premier pas bi donc man motivation mën na laa yóbbu ci nga def premier pas bi mais deuxième pas bi discipline moo la fay yóbbu mooy yar. waaw xam nga parfois. yar mooy tax. yar mooy tax nga mën a li ngay nekk. développement personnel li mu la yóbbee. nga commencé góorgóorlu. yar mooy tax. loolu sax. léegi fi ngay waxee. ma comprendre naa fi ngay waxee mooy. ki nga xamante ne dafa am lu ko naqari si mbir. day tax mu jël statut. ay développement personnel ñu lay wax ne la nit de bu nangamee il faut nga nekk nit ku solide nit koo xamante ne da ngay ñeme wéetaay bu amee problème ak sa partenaire na nga xam ne nit ku nekk boppam lay jëriñ njëkk balaa mooy jëriñ keneen léegi loolu noonu muy wone waru koo wone da ko war a dund comme ni exemple moom nekkul si bu nekkulee
coach. waaw wala mu nekk benn koo xam ne dafa nekk influenceur ci benn affaire. pour wane. je pense que moom. amul njëriñ loolu mu wane ko. daal waaye da ko war a dund. waaw dund gi moom. da ko war a def ndax dund gi moom moo koy développé. mooy tax. mu man su amee nit boo xamante ne dafa am jafe-jafe ak moom. yàlla dogal ñu tàqalikoo. nga xam ne yàlla da koy dogal kenn bëgg ko mais bu amee. nit ki moom kese war na dëgër. war na doy. boppam war na ko doy ci fànn yu nekk. waaw bu dee côté boobu gis-gis bu gàtt boobu laa jàpp. léegi aussi question bi ñu bëggoon teg mooy ndax mën nañ xam développement personnel nan lay ñëwee ci nit nan la koy dikkee aussi nga leer laa lañuy yow si jëmu bopp nan nga ci jotee ndax buñ xoolee bu baax gis nañ développement personnel yàggul lool ci Sénégal peut-être bu ñu yàgg na ci àddina bi mais yàggul trop ci suñ côté yii nii. waaw li ngay wax nii man gis-gis bu mel nii nga si am laa si amoon waaye dafa mel ne mën naa am wuute ndax développement personnel nit mën naa judd sans mu dégg benn coach sans mu dégg kenn wax ko développement personnel mais moom day dund si biiram développement personnel développement personnel ni ma la ko waxee woon mooy léegi rek yokkut rek mooy développement personnel ça veut dire que nit mën na jot ci développement personnel di dund développement personnel te fekk sax musul dégg moo développement personnel mën naa nekk te bu dee Sénégal bi ma ko fi dalee gis yàggul xëy na ñàkk dem école gi tax na mais si école yi day am seen professeurs yi dañ leen di expliquer développement personnel université yi loolu dafay am ci bërëbu liggéeyukaay yi ak séminaire yi dafay am ndànk-ndànk dafay doon am sax avant mais léegi la gën a bari léegi nag réseaux sociaux yi moo tax ay benn nit wala ñu xaw a bari nekk ay cours développement personnel yoo xam ne xëy na nekkoon nañ ay cours avant te amuñu woon accès ci internet wala boobu wax internet bi xewagul léegi nag ginnaaw bi internet bi bëree nii nit ñi ne ci internet bi cours yu bari dañ ci dugg nga xam ne Sénégal boo xoolee day mel ne développement personnel ci wàllu internet ak yu mel noonu dafay xaw na yéex a commencé boo ko xoolee ci après 2010 jëm si kaw nga ko fiy gën a gis yàggul sax wala sax lu gën a jege loolu waaye loolu lay kii global avant amoon na fi bariwul woon mais doon na fi am léegi sénégalais yi nag dañ ko war a dund ndax développement personnel c'est personnel yow da nga ko war a dund pas nga koy wone ndax man li développement personnel di jëriñ ndax maa war a jëriñ waaye waruma koo jël di ko def arme di gaaruwaale di nangam sangam ndax loolu du ma jëriñ li may jëriñ moom mooy développement personnel li may jëriñ man loolu mooy li may jëriñ. kon déjà am na noo koy jëlee sax au lieu que mu développé la si jëm moom mën na la empêcher mën na la barrer man comme au lieu que mu développé la. contraire bi lay def ndax laa war a développé ndax fi mu ne nii nit mën na xam développement personnel liir ko wala mu gëstu ko ndax nit mën na ko jàng sax ci papa nit mën na ko jàng ci yaayam si magam si rakam bàyyi sax mën na ko jàng si doomam développement personnel moom ndax su ma lay wax dama naan la exemple kenn ku ñu jox la benn exemple Serigne Touba ñu xam ko fii ci réew mi ñëpp daanañ wax ne papam daan na jël yitte di def ci doomam maanaam mu xool doom ji yitte ji mu am li mu am ci yéene moom papa ji daf doon yéemu ci yéene ji nga xamante ne doom ji mi ngi koy am doom ji nekk koo xamante ne tout tànk la bu ndaw ndaw ça veut dire que au lieu que papaam motivé ko moom waaye moom mooy motivé papaam te kooku xam nga ne papaam mooy kilifaam ci wàllu ay at léegi kooku doomam moo koy motivé ça veut dire que kooku mën ngaa jël exemple ci ne développement personnel am na xëy na ñun même ñun bu ñu xamul ne lii mooy développement personnel moo ko àddina ñoo ànd depuis toujours nit ñu rëy ñi ngay dégg maanaam borom xam-xam yu mag yi nitu diine yu mag yi wala nit ñi nga xamante ne dañ am xam-xam ci beneen affaire ba nekk ay ponkal ñu leen di wooye nit ñu mag ñi nit ñoo ñëpp boo leen xoolee seen mbir ci développement personnel ba ci sax fii ci Sénégal dañu gis borom xam-xam yu bari yi ñuy waxtaan ci wàllu diine wala ci wàllu mboorum Sénégal maanaam histoire Sénégal parfois am na ci ay benn nit par exemple ku mel ne Sëñ Bass Xelcom dañu gis ay waxtaan day dugg foofu lu bëree bëri dugg ci développement personnel lu bëree bëri waaw Sëñ Bass Xelcom dama koy déglu lu bëri moom nitu diine la si diine lay waxtaan waaye wax ji yëpp da ngay gis ne développement personnel moo ciy feeñ
boo gisee ku mel ne suñu sàmbay waxam ju bari développement personnel da ciy feeñ kon ça veut dire que fii ma la doon wax léegi day ñëwaat développement personnel nekkul loo xamante ne dafa bees déedéet moom nit ñoo ànd depuis toujours développement personnel moom kon information yi mën nañu wax ne moo yeexoon egsi ci Sénégalais yi comme si gën yenn info yi yeexoon egsi ci Sénégalais yi moo tax jotewuñ ci woon léegi li may dellu di laaj mooy ndax day jékk mën na ñëw ci nit par hasard wala nit mooy def ay effort pour jote ci waaw des fois mën naa nekk ndax yenn saa yi nga ne ci benn société boo xamante ne duñ miin yenn yëngu-yëngu yi bu fekkente ne yow da nga faa nekk nga découvrir lu mel noonu boo ñëwee day mel ne li nga indi dafa nekk gan si ñoom mën naa am ñenn ñi dañ lay jàppe da nga xaw a kii dafa sob ñenn ñi dañuy wax ñenn ñi naan kii dafa góog te fekk xëy na da ngaa découvrir loo xamante ni ñoom sax boo moytuwul ñi ngi koy dund waaye ni ñu koy dundee ak yow ni nga koy dundee moo dul bokk ba ñoom dañuy yaakaar ne yow da ngaa ñëw pour différencier leen déedéet mais da ngaa ñëw da ngaa gis benn yoon boo xamante ne xëy na yoon bi de yoon bu baax la yoon bu gën la ma ne naa si nekk léegi yaakaar naa loolu mooy laaj bi su ma juubalee ndax boo gisee comme course yi bi Sénégal duggee course yi tàmbali ci dugg am ay course sénégalaises yoo xam ne ñoom fii lañ nekk di def ay vidéo ci sur développement personnel est-ce que ñoom ñu ëpp ci ñoom da ngay gis bu ñu koy def dañuy utiliser ay mots français ay mots anglais ndax loolu dana jëriñ société bi maanaam par rapport que bu ñu ñëwoon def ko en wolof comme si que am na ay ndekk ci européens yi ñu ngi wax ñu ngi làkk seen langue yi wala américains yi ñu ngi làkk seen làkk yi bu ñu ñëwee indi même langue yooyu noonu est-ce que dana jëriñ Sénégal parce que am na Sénégalais yoo xam si li tax jëriñowoon ci développement personnel ba léegi mooy jotewuñ ci làkk yi gars yi di waxee ak ñoom est-ce que course yi bu ñu ko néewoon def langue wolof du gën a jëriñ Sénégalais yi nga foofu waaw loolu moom lépp lu waay di def si réew mu nekk defee ko ca làkk ba waa réew ma di làkke moo ci gën ndax ñoom ñu mën laa dégg Sénégal bari nañu dégg tubaab mais du ñëpp daanaka ñëpp mën nañu wax olof kon def ko olof mooy gën ndax mooy tax yow sa audience bi wër mu gën a mën a yaatu te boo xoolee bu dee ñuy làkk tubaab am na ay courses yeneen yu gën a mag yoo xamante ni daanaka occupé nañ li naan kiiwu francophone bi yëpp ça veut dire que yow mi nga xam ne yaa ngi nekk Sénégal doon na tane olof bi mooy tax nga mën a jot ci sénégalais yu bari rawatina sama genre dong daal yi nga xam ne seen njàng soriwul waaw loolu moom moo si gën mais nag teewut boo gisee lu mel noonu li koy faral di waral mooy ñoom ni ñu jotee information yi dañ ko jotee ci làkk yooyu aussi ñenn ñi ci ëpp ay doomi olof lañ dégg nañu olof mais tubaab bi làkk tubaab bi daf leen di gën a jege ci ñu indi ay xeetu xam-xam daanaka koo gis rek làkk wam jànge ci lay gën a libre ci lay gën a am cawarte waaw joxe xam-xam yi ci làkk woowu mais buñ koy jéem a sotti ci làkk wolof bi ndax comme ay olof ñoo fi gën a bari wala ñu fi nekkuti olof yi dégg nañ olof loolu moom li ma si gis mooy làkk olof bi moo tane woon est-ce que tamit dernière question wala avant dernière question bi mooy est-ce que développement personnel rek doy na ci pour soppi sa dund wala il faut mu ànd ak leneen développement personnel kese doyut waaye moom mooy tax nga mën a àgg ci leneen yi développement personnel ab soññi lay doon soññi maanaam jàjji mooy li nga xamante ne day tiitloo nit ki ci bu mënee wut li gën te nanguwu ko wut wala amul yar wut ko wala jëlul yi te def ci pour wut ko muy nit benn borom xam-xam day wax suñu bas xel comme moom nga doon wax léegi mu ne nit ñeent la wala ñett ruuxam xolam ruuxam yaramam ak xelam waaw ñett yooyu nee na xel moom yaram moom am koom-koom moo koy dundal muy lekk ak naan ak nelaw ak noppalu ak yëngu-yëngu xel xam-xam moo koy dundal ak ruux jaamu yàlla moo koy dundal léegi comme yooyu ñoo si nekk xam-xam moom mooy dundal xel nit nag su fekkente ne dafa nekk ci développement personnel mooy tax yow nga am jug ak bëgg dem commencer benn mbir léegi nag loolu mooy motivation
li ci des mooy discipline nga am yar. Am yar am teey ak xaar buy tax li yëngu-yëngu yi nga commencé nga am yar pour moom mu mën a continuer wuy. maanaam même si boo jëlee ci information yi rek am di déglu conférence yi di déglu waxtaan yi gars yi def ci développement personnel il faut nga boole ko aussi ak di yëngatu sa jëm bopp. waaw di yëngatu nga mën a jotee mën a àgg ci loolu ci biir. waaw ginnaaw bu yëngatu yooyu noonu ba àggee ba noppi il faut nga am kii maanaam yar boobu noonu yaru ne ci ba yëf yi sotti. aussi bu loolu su demee ba sotti il faut nga am yaru mën ko téye. bu mu la soppi bu mu la changé bu mu tax nga yaakaar ne yow yaa gën wala réussir naa lii ma réussir kenn mënu ko réussir wala ñi ci ëpp réussir ñu ko déedéet. dañ bëgg boo yëngoo góorgóorlu am yar ba loolu agsi nga téye ko téye bu baax boo xamante ne du gaaw a yàqu wala du yàqu. am yar jëmale si jëneen nit ñëpp même nit ñi suñu amul yar bu toll ne bi nga am ba sottal li nga sottal nga xam aussi que ne yow mii li ngay def sa devoir la nga góorgóorlu. benn pàcc bi pàcc yàlla la mooy sens. dañuy wax partie boobu partie yàlla la. bu jàllee noonu lay demee. maanaam motivation bi mooy njëkk. discipline bi topp ji. bu ñëwee nga door ci dolli. yar boo ko téyee. gérer ko bul ñàkk kenn teggin bul xeeb kenn am kese la. boo amee lii nit am na leneen. voilà loolu mooy àddina. léegi encore est-ce que xam naa question bi ci biir dafa am ay questions yu mu àndaloon moo tax dégguloo bu baax mais bëggoon naa avant nga ñu tàgg nga wax ñu ko maam yow maam lan moo la jotale ci développement personnel wala ba nga wax ñu ñan ay moom même bu dee ay youtubeur la wala boog ay conférenciers yoo xam ne ñoom ñoo tax nga jote ci pour bu ko askan bi déggee ñi ko yittewoo mën a dem topp ci leen pour am base yi. waaw c'est-à-dire bu dee man li ma jot développement personnel xam naa du ci réew mi laa ko jote wala sax ci laa nekk ndax génnuma réew mi c'est-à-dire que man dama doon duggul comme ni ñun ñëpp ni ñu duggee ci internet dugg yu dem di seetaan dama doon seetaan ay documentaire comme man damaa bëgg affaire informatique ak di ko wër may xool nan nañ créer ay machine ordinateur nan nañ créer ay site internet nañ la nangami ci laa gisee histoire su ma juumulee Bill Gates laa njëkk a gis histoire am borom Microsoft tàmbali maamu Bill Gates ni mu créé Microsoft ba ni mu sottee Steve Jobs borom Apple ni mu créé xaw ma mag lañ koy wax xaw ma mooy seen ordinateur yu njëkk yooyu ni mu ko créé de A à Z ak Google léegi ci ñoom na comme ñoom vidéo yi ma doon seetaan dafa nuroo ak yeneen vidéo yoo xamante ne da doon wane ni ñii kat dañoo partir de rien presque créer ay affaire si ñooñu vidéo yi may tompé ci ñooñu nag dinaa dem di yoot ba am ay développe ñoo xam ne ñii ay course lañ ci wàllu développement personnel yu mag ci réew tubaab yi muy français yi muy anglais yi ba ci africain yi ginnaaw bi laa gis sénégalais yi dugg ci ndax avant daaw ma leen woon gis man dama yaakaaroon sax amu ci woon mais ginnaaw bi laa ko xam ba noonu laa jotee ci développement personnel alors que lu am njëriñ la si nit ki bu ko xamee te am yaru mën koo jëfandikoo développement personnel lu am njëriñ damay wax ne nit parce que mënut réussir dara ci àddina te fekk ko àndul ak développement personnel waaw développement personnel mënul ñàkk si dara waaw loolu moom mënu si ñàkk noonu laa ci gisee aussi jot bi moom noonu laa ci jotee waaw ci tubaab bi laa commencé waaw wax dëgg yàlla am si tubaab bi ñoo tax ma découvrir développement personnel. kon daal yow tey boo doon joxe conseil ci fànn woowu boo mënoon joxe ndaw ñëpp ñu déglu la da nga leen wax ñoom ñëpp ñu jéem a gëstu ji lan mooy développement personnel. waaw mën nañ ko gëstu ji war nañ ko gëstu ji moo leen war sax waaye li ma la waxoon toujours développement personnel nekkul ne si benn téere rek ngay dem fekk ko fa wala ci benn bërëb wala ci dëkk sàngam déedéet nee naa la nit mën na trouver développement personnel ci boppam mën na ko gis si baayam mën na ko gis si yaayam ndax ñun ñëpp da ngay dégg ñu ne la sa papa nii la defoon coono bii la dajoon nangam sa yaay nii loolu yëpp ay source de développement personnel la yoo xamante ne ñun ñoo xamul ne moom la mais loolu yëpp loolu la waaw loolu yëpp moom la ça veut dire que yitte ji mu sa papa yitte ji mu defoon ci liggéey góorgóorlu pour dundal njabootam yitte ju tol noonu loo ko def réussir loolu bu fekkee mu ànd ak na melu yàlla ça veut dire que
loolu seul mooy développement personnel. voilà mooy sa papa yar bi mu am xam ne lii lu ko war la mu am jom yi góorgóorlu nekk ca yàlla sottal mu mën a yor njabootam yor ñeneen ñi mu mën a yor ñëpp loolu yoon bi noonu kese la waaw nit ku ne war nga am góorgóorlu ci développement personnel parce que développement personnel mooy tax yow nit ki nga mën a yokk nga jógee A dem B wala nga jógee ci benn jëm si ñaar. waaw yow gis nga ne yow lu am njëriñ la daal ci doomu aadama. lu am njëriñ la xanaa xëy na lenn rek ngay wax mooy xeetu jëfandikoo gi ndax dañuy wax mbir mu ne il faut nga jàng il faut nga dal ci baa fer ci ijji door cee mën a dem ba si kaw bu fekkente ne da nga ko commencé nga gis ay ñoo xamante ne yàgg nañ ci wala ay borom xam-xam yu mag lañ ñu wax la benn affaire rek nga dem defi loolu fekk ne heure bi nga def loolu waru la dafa teel waaw ndax imagine bu fekkee da nga gis benn xale bu nekk ci école muy jàng mënul dara mënul lire mënul def dara kooku li mu war a jëkk jàng mooy mu jéem a mën a lire d'abord imagine kooku soo ñëwoon mu jot développement personnel tax mu bëgg lu rëy bëgg yitte ba tax mu ne day dem def bac mënul sotti déedéet waaw mënul am benn diplôme te fekk mënul lire noonu da koy toppee ndànk-ndànk ba keroog muy àgg ci lépp lu mu bëgg lu ne rek danga koy def si temps si discipline mais ak ci yitte voilà waxtaan am na solo lool jëriñu nañ ci bu baax a baax te j'espère que ñi ñuy déglu tamit danañ ci jëriñu bu baax a baax ñu ngi lay wax di la jaajëfal di la wax nga tàggatoo ak ñi la doon déglu. ok TMD ñu ngi lay bëggee gars yi li ñu doon wax nekkul xam-xam bu ñu am waaye dañuy góorgóorlu rek li nga xamante ne mooy suñu yéene. mooy li ñu xamaku su néew ci lu mën a yokk doomu aadama man ñu yokk suñu bopp. ñu partagé ko ak nit ñi ñu séddoo ko. ñu àndandoo. suqaliku àndandoo dem ci kanam. incha allah loolu mooy yitte ji yëpp loolu la rek. jërëjëf ñu ngi tàggu ñëpp. ba beneen épisode incha allah. jërëjëf Khadr ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon déglu di leen ko di ci beneen vidéo incha allah.